bismillahi rahmaani rahim allahuma yow buur yow yàlla innaa naka ñun naxmadu ko ñu ngi lay sant alama ci li nga xam ne alamta xamle ko minal bayaani ci leeraayu làmmiñ wa ëlhamta nga baaxe ko jaam yi mina tibyaan ci faram facce kama naxmadu ko comme niñ lay sante alama ci li nga xam ne asbaxata jotal nga ko bu doon bubu jot na sëkk minal ataa ci ay may wa asbalta nga sëmbërtal ko ba muy buubu minal xitaa ci kiiraayu sutura wa naxoosu ñuy musloo bi ko ci yow min sirati lasani ci ñaw ka làmmiñ mooy cat wa fudulil hazari ak ndesiti mbebent waxi caaxaan kama naxoosu comme ni ñuy musloo bi ko ci yow min maarati lakani ci ayibu dotom wa fuduhil xasari ak gàcce complexe wa nastak fii ñuy sàkkoo fegu bi ko ci yow al iftitaana dugg coona bi itra il maadihi ngir jayuk waaju tàggaate wa ixda il musaamihi ak dumóoyuk aji baal kama nastak fii comme ni ñuy sàkkoo fegoo bi ko ci yow al intisaaba samp bañ a déplacé li israil qaadihi ngir xeeb aji jam waxin la wa hëtkil faadihi ak xotte suturak aji gàcceel wa nastaxfir ñuy sàkku ci yow njéggal min sawxi sahawaati ci màng giñ màng bànneex yi ila suuxi subahaati yóbbu ko ci marché lant yi kama nastaxfiruka comme nañ lay jéggaloo min naxlil xatawaati ci toxal jéego yi ila xitatal xatiaati yóbbu ko ci mbeddi ñaawteef yi wa nastawhibu min ka ñu di la ñaan yow yàlla tawfiixan ak dëppale qaidan bu ñuy ommat ila rusdi yóbbu ñu ci njub wa qalban ak xol mutaxalliban buy wëlbati ko ma alxaqi ànd ak dëgg wa lisaanan ak làmmiñ mutaxalliyan bu takaayoo bi sidq ji dëggu wa nutqan ak tudd mu ayyadan bu ñu dooleel bil xujjati ci ay lay preuve wa isaabatan ak njub goo xam ne zaidatan day xajji ani zayqi ba jàng du am wa azimat ak fulla joo xam ne qaahiratan day not dominé hawa nafsi bànneexu bakkan wa basiran ak gis-gisu xol boo xam ne dur danañu mën a jëlee bi haa ci gis-gisu xol boobu irfaanal qadr xam niveau yi kenn ko ne ñu xam sa dayo yaay kan wa an tusidna ñu lay ñaan nga texeel ñu bil hidayati ci gindeeku ila dirayati jëm ci xam-xamu téere ñu jàng xam wa taadu danaa nga dooleel ñu bil i'anati ci ndimbal alal ibaana ci faj génn diine yàlla rek moo ci mën a dimbale nit ba du am wa taxsima naa nga musal ñu minal xawaat ci mbewte fii rawaayat ci xam-xam bu bari bu ëpp mën a bewloo nit wa tasrifa naa ñu ngi lay ñaan nga wëlbati ñu ani safahati ba wayadi duñu dal fi fukkahati ci mbóorant ay cax ay kaf day wayadil nit xataa na mën a ba ñu wóolu xasa idal alsinati góobita làmmiñ yi nga xam ne mooy dugal nit safara wa ndok faa ñuy sàkkoo fegu wa ndok faa dégg nga wa ndok faa bu ko defee ñu fegal ñu ñun xawaa ila zaxrafati way alagi taaru addina du jeex ba ko toppee fala naret yàlla bu ñu dikk mawrida ma samatin ci palaasu bakkaar wala ndax yàlla bu ñu taxaw mawqifa man damatin taxawaayu rëccu wala nur xaq yàlla bu ñu bund xatal bi tabiatin ci toppaanga yu ñuy toppe wala maate ba nu caago ni yeddaanga yu ñuy yedd wala nul ja yàlla bu ñu wéeruloo ila mazerten jëm ci baal ma àq lu tax an ba deret ngir kàddu bu gaaw wala jëf bu gaaw rëccu rek moo ciy topp gàcce la allahuma yóbbuur fa xaqiq la naa yàlla ñu sottalal haadihil muniyata mébét bii wa anil naa yàlla nañu may haadihil buxyata càkkutéef bii wala tudhina yàlla boo ñu teg ca naaj wa an zilika bàyyi sa ker gi assaabiqi bi aji yaatu ker xéewal la naaj bekkoor la wala tajal na yàlla boo ñu def mu daxatu ñuy ab tib lil maadiqi ci kuy saqar mi mooy ñuy jëw rek parce que ñoo dëng faqat madat na tàllal nañ ilaka jëm ci yow yeddal masalati loxol ñaan wa baqa naa ñu sax bil istikaanati lakk ci torox loolu la wala maskanati ak wane suñu ñàkk wastanzal naa ñu sàkko wàccelu karamaka sa tabe aljama bay aji bari wa fadlaka ak sa ngëneel alase bi nga xam ne amma matale na waaye nag bi daraati talabi ci toroxlu sàkku du jaay doole du jaay ay pexe wa bidaatil amali ak marchandise mébét rek lañ am sama bi tawassuli
topp jotli ko kaay bi nag pour am loolu ñu ngi jotli ko ci bi muhammadin ci daraja muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne sayyidul bashar mooy sangu mbindeef yi wa shafii mooy aji ramm ji ëllëg al musafii kadi ko ñu jox ndigal pour mu ramm fil mahsar ci pang ma alisi moom mi nga xam ne xatamta mottalee nga bi ci moom annabi yii na yonent yi nga jox nubuwa wa a'layta nga kaweel darajatahu darajam fi iliyin ci àjjanay iliyin wasaftahu nga melal ko yow yàlla fii kitaabika sa téere bi al mubin bi aji leeral fa qulta nga wax wa anta kat yow yàlla asdaqul qaa'ilina yaa ki gën a dëggu ci ñuy wax yaa wax ni wa ma arsalnaaka yónne wuñ la illaa rahmatan lu dul nga yërmande lil aalamiina pour mbinde fii kon allahuma yow buur fa sall yàlla nga dolli xéewal ali ci moom sayidna muhammad wa ala alihi ak ci njabootam alhaadi ni ñu daway gindee wa ashaabihi ak sahabaam allazina ñi nga xam ne saado ñoo fondement a diine wajaal naa yàlla nañ ñu def muttabiina ñu dafay topp li hadiyihi njubam wa hadiyihim ak seen njub ñoom sahaaba yi wan faana yàlla nañ ñu jariñ bi mahabbatihi ci sopp giñ ko sopp wa mahabbatihim ak sopp giñ leen sopp ajmain ñun ñëpp innaka naka yow yàlla xadirun yaay ki mën ala kulli shay'in lu ne wa jadirun yaay ki yayoo bil ijabati nangu ñaan parce que ñaan boo ko nangul kenn du ko nangu wa baadu ginnaaw ba ma sant yàlla julli ci yonent bi fa innahu li am ta am mooy li tax mu taalif maqaama bi la bëgg a wax mooy lan xat jaraa dafa am lu xew ñu ne ko fu mu xewee mu ne bi baadi andiyatil adabi ci benn ci penc xam-xam yi ali si penc moo xam ne rakadan nee na tekk dal fii hadal asr ci jamono bii riixu ngelawam penc xam-xam boobee fonctionneetul doxatul xam-xam doxatu fa waxa ba daal di fay masaabihu ay lampam mooy ñu baax ñu fa daan ñëw dem nañ nangootuñ faa ñëw mais lan moo fa xew zikrul maqaamaati waxtaana ay maqaama allati maqaama yoo xam ne ittadaaha fentoon na ko ku ñuy wax badiu zaman wa alaamatu hamazan te muy fóore dëkk bu ñuy wax hamazan giir hamazan moo den seen fóore rahimahullahu taala yàlla na ko yàlla yërëm ba mu ko liggéeyee wa aza dafa askane ila abul fathi ku ñuy wax abul fathi al iskandari ki dëkk alexandrie nasa ataha ak joué moom moo joué film boobee ku ñuy wax ila isa ibn hisham mu askane ci moom riwaayataha nettali ko ba tax ñu nit ñi mën cee jot maqaama yooyee mu nekk wa kilaahuma kenn ku nekk ci ñoom ñaar moom abul fathi ak ibnu isa ibnu hisham majhulun ku ñu réere la laa yorafu xamee fu ko wa nakkaratu te muy nakkara boo xam laa tataarrafu du yàgg ba mu nekk maarifa mi ngi mel ngeen woon Samba ak Demba fi nekkoon nii léegi nag bu li amee fa ashaar daal di joxoñ man ka nga xam ne isaaratoo joxoñam xukmun atte la lii benn réalité nii la amee woon de moom Hariri yu dëkk ba mu doon dund ca Basra buur ba ñu koy wax ano sarwan ibnu Khalid moo doon buuru réew ma li ko jaaxaloon mooy population bi nanguwu ñoo jàng réew ma deltu ginnaaw tardé fo rek léegi nag biñ ñëwee bés ne ko jeunes yi kat ñi ngi waxtaane léegi ñu ne dañoo ñee mag ñi parce que mag ñi amoon nañ ku leen jàngal dafa am maqaabu yi taalifoon mag ñi sukkandiku ci woon doon jàng amoon xam-xam léegi nag gisuñ fuñ jàng bëgg nañoo jàng mais gisuñ ku leen jàngal Xaalid ano sarwan ibnu Xaalid woo Hariri ba mu ñëw xaritam la ma ne ko xoolal bu ñu ñaar dégg maa yow yàlla fi nekk taalifal ma ay maqaama lii ma waral maqaama moo tax ma ne fa asaar daal di joxoñ man buur ba nga xam ne isaaratoo joxoñam xukman atte la wa taatoo te topp ko xunman koom la illa an unsi ne man Hariri naa sos maqaamatin ay maqaama yoo xam ne at loo damay topp fii xaa ci maqaama yooyu tilwal badii jaarukaayu badiu zaman boobee wa illam yudrik doonte du dab azaliu kiy soox manta dab sa wa dalii xelu ponkal manta daw ba dab ko fii la commencé wàcc boppam yàlla yéegal ko wàcc na boppam xaat nee na moom mooy kiy soox badiu zaman mooy ponkal ma am na doole moom day soox léegi nag nee na fa zakartu ba discuter ak buur bi
bi maa xel ci al arab waxoon fii man ci koo xam ne allah fa dafa dajale bayna kalimatin diggante ñaari baat yu teqali ko woon léegi atti sarfu dugg na ko ak nahu am na problème war nasama wala mu nos baytan benn bayit aw baytan wala ñaari bayit boobaa poy soora dañu ko songu est ce que li nga def baax na ki am na problème te bu nopp woon dañ ko xamal dara léegi mu ne dafa bëggoon waa ji bàyyi ko mu bañ a liggéey moo tax was taxawtu nee na ma démissionné dama nommé poste ministre alors pour taalif maqaama ma démissionné min hazal maqaama ci poste maqaama mii ali si poste maqaama nga xam ne yaxaar day gërëm fii ci poste bi al fahmu dégg wa yafaratu di ci saaraan al wahmu defe la nga defe ni naka du noonu de wayus baru ñu ciy testé xawral aqli xóotaayu xel watata baynu di ci leera qiimatul mar'i njëgu nit ki valeur am nan la toll fil fadli ci xam-xam parce que maqaama mi wa yettaru day am problème saahibu ho boroom illa an yakkoon ba day mujj nekk ka xaat bi laylin comme kuy taxan guddi wóorul de taxan guddi wóorul de man ngaa gis mat nga yaakaar ne ndaki njàngoor la wóorul ndaki taalif maqaama àgg na foofu danger bi aw jaali bi rajlin wala kiy jéem a dox ak tànk wa xaylin ak naaru góor yi départ di wuti dëkk bu sori nga duñ ma raw est-ce que bu àggee dina la jikk taalif maqaama àgg na ci danger boobu ma ni ko wax xallama salima néew na bu muccee mixaaron waa ji bari wax il faut mu dugal boppam wax ba dugal boppam aw oxiila loxo wala ñu yëkkatil ko isaaron pakastal waa ji bari wax bu pakastaloo daan dañ koy jéppi kenn du ko yëkkati naan ko massa te taalif maqaama àgg na foofu parce que bari wax la léegi nag falama lam yusuf ba nga xam ne d'accord moom buur bi bil ixaalat ci folli gi attention parce que buñ la nommé poste alors nga démissionné il faut ñu nangul la sa démission nga door a génn dem de buur bi nag d'accord pour ma dem wala afa bàyyiwul minal ma xaalati sant ga ma doon sant ne naa taalif booba la baytu laa wuyoo daawataho wooteem ba talbiyatal mutii comme wuyuk aji topp wa bazaltuma góorgóorlu fii mu taawaati ci nangul ko juhdal mustatii comme góorgóorlu comme man li muy def wa an sutuma daal di sos alama ànd ak li nga xam ne yëpp waa ni doon naa jànkonte moom ci jamono boobee min xarihatin xel mu war a nacc jaamidin mu farfarme xel dafa war di toq galaas boo ko génne ci frigo muy saxar du toq sama xel noonu la dëgëre woon kon jamono boobu kon léegi jiguma wa fitnatin ak ñaw xaamidatin bu far giim parce que ñaw gilante la dalaa war a nital mu far giim fay wa rawet ak naslu teen bu ñu root ba mu jeex ñu koy naslu di ko nasal pour mu amaan ndox ñu rootaat naasibat mu far ngiis foofu la sama xel tolloon waxu moomin ak ay problème yoo xam ni naasibat yu sonle lañ waaye teewul sos naa xam si na maqaamatan juróom fukki maqaama yoo xam ne tax tewe làq nañ ala jiddal xawli dëggu wax yoo xam ne réalité la li ma wax dëgg la noonu la demee de wa hës lii ak mboorantem yoo xam ne ay théâtre la ay scénario la pour yeete wa raqiq lafzi al alfaazu raqiqa la woon ay baat yu sew wa jës lii ak yu ngand waxin la baat yu sew mooy matt yu sew mën nga ko damal sa bopp mais ay ngaañ yu ngand il faut nga fay ku la ko xaral ak semiñ mooy am na baat yoo xam ne mën nga ko comprendre mais yoo xam ne il faut ñu firil la ko yépp def naa ko ci maqaama bi nee na wa xuraral bayaani ak pelley bayaan xam-xam yu leer nañ ñi ci côté bayaan wa durar yi ak wurusu dura moo gën a weexati or blanc wa molahil adabi ak yu ñu xoramali xam-xam yu ñu xoramal wa nawaadirihi ak yu raaram yoo xam li nga koy gis bariwul ila ma ànd ak la nga xam ne wasaxtuha bihi rangal naa ko moom téere bi minal ayat ci ay aya alquran wa mahasinil kinayaati ak rafet dakkantal wara soto ma xob ko comme ni ñuy xobee wurus fiiha ci téere bi minal amthaalil arabiyati ci ay léebu arab bu ne olof njaay ne loolu mooy léebu arab day léebu mi ngi ci biir bari ba dee wala taifi ak i sew al adabiyati yu xam-xam foo ne mën nga ko fa utiliser wal ahaaji ak i cax annahwiyati ci côté naxwu wal fatawa ak i ubbee al lughawiyati ci côté lugha nekk lugha yi dañoo bari lu ñuy firi war a saa ile ak i leetar al mubtakarati yu ñu jànxal maa ko njëkk a sos wal xoto bi ak i xutba
al muhabbarati yu ñu werni ba muy rafet wal mawaa'iz ak waaraate al mubkiyati yu joyloowaate wal adaahik ak reelu al mulhiyati yooyu foloowaate da lay fàttaloo la nga nekkoon mais maa muy loo xam ne nag am laytu dicté naa jamiahu lépp ala lisaani abi zeydin assaroji man sama acteur abu zeydin assaroji noonu la tudd wa asnatuma wéer riwaayatuhu nettileem ilal xaaris ibn hamam kooku moo nettali histoire yi nga xam ne moom la abu zeydin def yëpp al basri kooku ma nga dëkk basra wa ma xasatu jubluuma nag bil imhaadi ci safal gi fii ci téere bi léegi mu wax maqaama bi mu neex mu indi bee ñeen ñi jooy mu indi bee ñu waaru nit ñi sawar a yàkkam di dem jëli bee jubluuma ci ila tan sita xaari iihi lu dul sawarloo ñi koy jàng wa taksira sawaadi taalibihi ak baril mbooloom ñi koy sàkku moom téere bi walam oodiahu dénkuma ko min al ashaaril ajnabiyati ci ay way jàmbur illa bayte ne lu dul ñaari bayit yoo xam ne fas ni dañoo beru bii nekk nii bii nekke ne yoo xam ne asastu alayhima ñoom laa fondemaaye bin yetal maqamatal xulwaaniye tabaxu maqama bu ñu wax xulwaan wa axarin am na yeneen ñaari bayit yoo xam ne taw amuy ne ay seex la ñoo dend damantuhuma ma tafleen xawaatimal maqamatil karajiyati ca feew maqama bu ñu wax karaj wa ma adda zalik lu dul ñeenti bayit yooyu fa qaatiri sama xalaat abo uzrihi mooy première jëkkëram jigéen ki ko njëkk a takk mooy abo uzri première jëkkër lépp moo ko taalif wa muxtadibu xolwihi mooy ki faq yu neexam bu neexee wa murrihi ak yu naqare bu naqaree ñu ne ko yow jàmbaar nga de juróom fukki maqaama ñeenti bayit moo ci xalaatu jàmbur lépp sa xalaat la xanaa yow jàmbaar nga ma ne attention haza lii lépp maa i'tiraafi ànd ak sama reconnaître ni bi annal badia naka badiu zaman boobee njëkkoon a taalif ay maqaama rahimahullahu yàlla na ko yàlla yërëm moom de sabaaxu xaayatin mooy jiitu waa ko ne terminus bu fekkee course la moo fa jiitu wa saahibul ayaati mooy boroomi jaloore bu ñu amee ay médailles yu ñu takk nañ ko takkal wa annal mutasaddiya nee na bépp képp koo xam ne dangaa nekk ku jël risque comme moom jël risque baadoo ci ginnaaw badia li insha'i maqaamihi pour sus maqaamay boppam wala ootiye doonte joxoon nañ ko balaa xata xuddaamihi balaa xay waa ji ñuy wax xuddaam na ko wóor ni moom mi laa yaxtarifu du tànk ila min fudalatihi lu dul ci ndesitu badia wala yisiru du riñaan zalika masra ci riñaanu kaay boobee naqare jaar illa bi dilalatihi lu dul ci tegtalu badia ki moo ñàkk ki ñaan walillahi yëm naa yàlla nee na darul xaa'il waxkat ba lan la wax nee na falaw bakaytu bu ma jooyoon bi suuda ndaw suñuy wax suuda sababata ngir cofeel gu ma am ci moom xabla mabkaaha njëkk jooyam ye ngir cofeel gu ma am ci man kon safaytu doon naa mën a layal saafar mooy layal a nafsa sama bopp xabla ta naddu mi njëkk rëcc walakin waaye bakkat dafa jooy xabli avant may jooy fa xëya ji lii door maa yëngalal buka haa jooyam ya al buka samay jooy fa qultu ma ne o alfadlu ngëneel lil mutaqaddimi ki jiitu moo ko moom wolof njaay nee na bëgg naa la maa la raw mënu koo fay déedéet ki la njëkk de bëgg naa la moom moo la raw kon d'accord na Badi Ousmane moo jël ndam li lépp ñàkk ki moo tax mu wax ko wa arju maa ngi yaakaar an la akoon ma bañ a nekk fi haazal hazri ci mbebbenti mooy caaxaan yi alisi yi nga xam ne awratuhu maa ko fi indi de maa ko fi indi wal mawrid ak place bi alisi bi nga xam tawaratuhu maa fi dikk man bañ a nekkal baahisi comme waa ji comme la ko jeqi woon an xat fii ak deeyam bi zël fii ci weyu boppam nag bañ bëggoon a rendi jaas ji réer muy naññ di gëstu ba jeq jaas ji ñu rendi ko ci neen la loolu yàlla bu ma dal wal jaadi ka daggoon maari na an fii sukk bakkanam bi ka fii ci tenq boppam xasir la woon bëgg a kuu zaba u tax mu dagg nopp yi ak bakkan bi waaw kuu na ko de mais après amul nopp lu ko fi jar nee na fa alxaq ba may fekki bil aksiri ni ñu perte ña dañoo perte amaalin ci ay jëf allazina ñi nga xam ne dala sànkulo saxyum seen jëf fil xayaati dunya fii ci dund àddina waxum ba pare ñoom yax su bonu ñu jort ni annahum pour ñoom
yu sunna ñi ngi rafetal sun an jëf ala annani attention man bàyyi naa xel ni wa in ahmada lii bu fekkee dama sajjal xef bañ a xool li may def alfatin waaju am xel almutaxaabi kuy dof lu doful de xam na ne li ma liggéey baax na de wana daxa ani daal di may faxasal mooy daal di may faral almuhibu beneen soppi almuhaabi bu ma nangoo may xolam ki ma bëgg ak ki ma bañ commencé na ñooy werante ci man laa akaadu axlus bu moytuwul man du ma mucc men xomrin ci dof jaahilin bu réer mën naa dem faral kee aw si xëmran wala borom ki ñaan mu te jaahilin kuy réerlu ki moom ñëpp xam nañ di ko faral koo xam ne yeddoxo mi ni damay detteel di ma suufeel li haasal wax ci tëralin bii ma liggéey wayu naddi du muy wër di yàq ba annahu naan li ma liggéey min manaahi shar'i mi ngi bokk ci yi ñu tere ci sharia parce que amul waaye nee na man naqatu ko luñutu al asya mbir yi ma liggéey bi aynil maxool ci bëtu xel laa wax de wa an amu mu xéewuloo an nasara settantalam bàyyi ko mu xool ba doyal fii ma baanal usul ci tëgg ci saani baat yi wallahi nasama dana nas hasil maqaamaati maqaama yi fii silkil ifaadaati ci corde bu tudd jariñe wasalaka xam mu jaarale ko maslakal mawduaati jaarukaayu yu ñu programme anil ajma waati te bàyyi ma yi taxul wal jamaadaati xeer yee garab yi taxuñu nit njaay moo tax ñu liggéey ko waaye nag wala mu yisma mu ne futa déggloo bi man waajoo xam ne nabaa tëx na sam'uhu déggam antil kal xikaayaati ci nettali yooyu nangu koo dégg nee na aw asma wala muy bàkkaarloo roataha ñi ko nettali fi waqtin ci benn waxtu minal awxaati ci waxtu yi Samba ak Demba fi nekkoon nii ñu dem kër buur ne leen nii nga ne amul Samba ak Demba demuñu woon kër buur ko kenn mënu ko liibal kenn mënu ko théâtral waaye léegi sax su ma isa kaanat bu fekkee dafa nekk bu nekkee al amalu jëf yu baax yi bi niyaati dépendre ci yéene yi wa bihaata dépendre ci yéene yi encore in iqaadul uqudi fasu pas yi ak diiniyaat yi aji ci wàllu diine lépp looy def ci diine boo ko yéenewul loola kontul bu fekkee nii la demee kon yéene fa ayu xarajin kon ana ban bakkaar ala man moo war koo xam ne ansa dafa sos moo la xan xam-xam yi ñu xoromal li tan bii pour yeete laa li tam wiixi naxaati taxul war na xamu jublu bi ha ci loolu man xata zibi jublu sellal jikko yi sellal culture sellal xam-xam lal akazibi mais du ay fen waxal huwa moom mi nekkul boppam lay wax fi zalika ci lii muy liggéey illa bi manzilati man lu dul wàcc waaye koo xam ne intada ba dafa woote ca penc ma li taalimin pour jàngale aw hada wala muy gindee ila siratil mustaqim teg ci siratil mustaqim ala annani radin bi an ahmila al hawa wa axlusa minhu la ali wala liya nee na ala annani dayer man radin d'accord naa bi an ahmila ci ma gàddu al hawa bëgg-bëggu nit ñi naa ko gàddu wa axlusa minhu l'essentiel que naa ci mucc rek laa alaya bu ma ci bàkkaar war wala liye donte aw ma ci tuyaaba jaral na ma lu ci mënte am wa billahi ci yàlla aatadu laay wuti sama doole fii ma atamit ci li ma ci jublu wa aatasimu ci yàlla lay ñaane mucc mais maa ci lépp loo xam ne yes bu day ayibalaatee wa astarsidu ci yàlla lay ñaan orientation mu gindi ma ilaa maa jëm ci loo xam ne yorsidu day gindi jàmm bi fumal mafza'u làqukaay amul illaa ilayhi lu dul mu dellu ci yàlla wala isti'anatu ndimbal amul sàkku ndimbal illaa bihi lu dul mu amee ci yàlla wala tawfiq dëppale loo def muy noona amul illaa minhu lu dul mu bàyyi ko ci yàlla wala maw ilu delluwaay amul illaa huwa ku dul moom yàlla kese ali ci yàlla man tawakkaltu laa wakirlu way lii ci moom unibu lay delloo mbir yi wa bihi ci moom nasta'inu la ñuy dimbandi ko maag ñi ma àndal yépp wa huwa moom yàlla ni'ma baax na almu'inu mooy kii dimbale jaamam yàlla ñu yàlla dimbale